mbokk internet yi ba léegi ñu ngi fii ci Medina Baye Niass Kaolack ci guddi gàmm gi nga xamante ne nii moom la Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass woote tey nag ñu nekk fii ci kër Cheikh Baye Seck taseeg fii artiste bu mag bi ndaanaan bi nga xam ne sénégalais yëpp xam nañ ko ñu si bëri tamit dañ koy bëggee muy Tarba Mbaye Tarba ñu ngi lay nuyu la bàyyi ñëw mbokk internet yu lay seetaan tey ñu fekk la fii ci Kaolack fii ci kër Cheikh Nazir Seck fii ci Medina Baye Niass. waaw maa ngi leen di fay mbokk internet Dakar Plus ak coow li Sénégal et di profité nag ci seen organes yi di ziar mbokk jullit yëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Mawludu Nabi di bisu gën gi mbindeef sangu-sang yi Seydina Mohamed nga xamante ni sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daa jël léppam jox ko yonent bi tey nag ñiy màggal bisam ñu ñëw fii ci Kaolack nangaan sunu xarit sunu lépp invité ñu mi Mouhamed Nazir Seck ñu ñëw gàmmoo ci biir këram waaye muy plaisir nag di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm gi yàlla nañ ko yàgg a fekkee fii di ko fi def ndax teraanga yi bëri na trop vraiment bernde yi bëri na macha allah lépp lu yonent bi bëggoon ci bis bi rek mi ngi koy def vraiment ñi ngi kontaan bu baax a baax a baax. Tarba xam naa laataa ñu dugg ak yow si sa diggante ak Cheikh Nazir rek suñ nekkee si guddi gàmmu tey nga nekk Medina Baye Niass ki nga xamante ni moom moo woote gàmmu gi fii di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lan nga xam ci moom wala lan yan seede ngay jox ci jëmm jooju noonu. waaw sunu maam Baye Niass moom baax lañ xam ci moom kon niñ ko xamee ci mag yëpp ndax ñoom ñoo rafet ñoo defar démb ba tey rafet lépp ñoom la sunu mag yu baax yi. sunu maam Baye Niass tamit nekk ku spécialoon ci diine ak ci bëgg Seydina Mohamed ak ci gën a dëgëral sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ñi ñaan rek yàlla taas ñu ci barkeem te yàlla yokk leeram di ziar waa faydu bi yëpp di ziar sunu mbokku ñaseen yëpp macha allah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ci gàmm gi. daa mel ni mbégte la ak contentement bi nga ñëwee Medina Baye Niass fii nii. waaw mbégte la bu baax a baax mbégte la maa ngi fi doog a gàmmu waaye gàmmu gi moom neex na trop tey moom Baye Fall bi daa ñëw biir Medina Baye gàmmu si waaye c'est un plaisir macha allah. tey lan ngay wax Cheikh Nazir Seck mi nga xamante ne fekk nañ la si këram fii yow ak sa waajur bu tedd bi nga xamante ne ñun dañ koy bëggee chaque jour bu waxee wooyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñëppay bëgg. waaw ren moom maag sama waajur bu góor dañoo ñëw gàmmu si Cheikh Nazir nga xamante ne sama waajur da ko wayu neex vraiment xam nga mu invité ma nag ma ñëw gàmmu si fii ci Medina Baye mu nekk plaisir pour man ba ñu fi ñëwee ba léegi mi ngi ñuy defal ay teraanga yu bëri vraiment di ko defal jullitu yàlla yëpp duñu def lu dul ñaanal ko yàlla yokk ay xéewalam gàmmu gi li mu ci mën ren bu déwénee yàlla mën lu ko ëpp ndax lépp nu ñuy teralee jullit ci gàmmu ci bisu Seydina Mohamed bi rek teralee na ko waa Kaolack jënd na ay nag joxe ñu gis ko xam nga jël na ay teraanga yu bëri séddale ko rien que pour guddi Seydina Mohamed ki mu koy defal nag muy borom guddi gi muy Seydina Mohamed yàlla na ko fay yiw fay ko ay xéewal yokk ay xéewal muy bëree bëri incha allah. gis nañ ko moom yemul sax ci gàmmu kese mais door de gàmmu sax social yi nga xamante ne daf koy am ak waa Kaolack ndax gàmm ak yenn projet yu bëri yi nga xamante ne mu ngi koy waajal biir Kaolack ba ci hôpital bi muy tabax lan ngay wax si loolu noonu. waaw xam nga Olof Ndiaye danaan daje wóorul balaa ngaa xam sa waaye da ngay dem ba këram. vraiment bi ma ko fekk see fii ci Kaolack gën naa ko naw gën naa ko jàpp ndax ñun ay artistes lañ fu nekk la ñuy dem te tamit dañuy gis lu bëri mais gis nañ social bi muy def ci Kaolack di ko jàppale ay mbokkam gërëm ko ay xaritam gërëm ko te àdduna loolu rek am solo vraiment naw nañ ko daal ci jikkoom ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ay xéewalam ba lu mu mun ren mu mun déwén lu ko ëpp incha allah te am nañ ci yaakaar ndax lu baax moom kenn du ko def te yàlla du la ko fulal yàlla na ko yàlla fulal ay xéewalam. Tarba ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw parce que loolu sama kanam la. mooy bi ngay wàccee saaku ceeb yooyu noonu si buntu këram loolu sama kanam la. waaw Aziz luñ ko defal rek lépp luñ ko defal ci teraanga rek amaana dañ koy xeeb ndax bu ñu mënoon bu baax a baax wala ñu sañoon bu baax a baax ginnaawam lépp dañ koy téye ndax yàlla daf ñu boole woon ak moom muy liggéey ak ñun. ñuy ànd ak moom partout dans le monde di liggéey ba yàlla jël ko
ba yàlla jël ko et mu nekk perte boo xamante ni perte bu Sénégal bi yëpp la. Aziz demam bi Sénégal ku nekk da nga ko sentir ku ne da ngaa foog ni sa mbokk moo dem wala sa rakk moo dem mu nekk perte bu metti boo xoolee ba mu wàccee liggéey ba léegi sax amuma xol pour reprendre samay activité boobu ba léegi joué wu ma ndax aw ma xol bu ma ko defee ndax musique sensation la musique xol la mu nekk perte bu metti ñuy ñaan yàlla bépp mébét bu mu amoon ci ay waajuram yàlla may ñu xéewal ak kàttan buñ ko yeggalee ndax kóllëre ginnaaw lay féetee yàlla ñu yàlla defal ay xéewal yu ñoo xamante ni lépp lu mu yéene woon famem yéene ko yaayam yéene ko ay mbokkam yàlla xéewalee ñu ko ñun ay xaritam yi mu doon àndal di liggéey ba ñu mottale ko ci moom ci barke Seydina Mohamed. jërëjëf Talma kontaan nañ trop. yow nag li la may lii li tax nga am lii du lu bees de sa yar ak sa teggin ak sa sutura man de rus naa man gàmm ba ñibbi te gisoo ma si sa biir saal bi li ma wax nag du tay de sa soxna yi si kër gi maa leen ñaani woon maa takki woon xew yëpp fi la ma fekkoon waaye loolu yëpp bi mu jàllee sa position si biir dëkk bi si yar si teggin si sutura loo def sa ndeyjoor bi sa càmmoñ bi du ko yëg nga nekk force tranquille ba pare boole woo dara ak wax boole ko yar ak teggin moo la may lii gis nga ñii toog ay nit teranga lañ Cheikh barki dama ko fekk Dubaay si ur bi mu romb ma maam ñu ma àndal mu xam la ma sëkk ak moom mu ne ma xaar ma yéeg si hôtel bi wàcc defanteeg man loo xam ne damaa sagu si nit ña ma àndalo kon yu baax yooyu bu la ko ni defalee doo ko fàtte moom mi kasaalika noonu yaa na yàlla guddal seen fan te yàlla yokk seen teranga waaw kay yow nag li la may lii li tax nga am lii du lu bees de sa yar ak sa teggin ak sa sutura man de rus naa man gàmm ba ñibbi te gisoo ma si sa biir saal bi li ma wax nag du tay de sa soxna yi si kër gi maa leen ñaani woon maa takki woon xew yëpp fi la ma fekkoon waaye loolu yëpp bi mu jàllee sa position si biir dëkk bi si yar si teggin si sutura loo def sa ndeyjoor bi sa càmmoñ bi du ko yëg nga nekk force tranquille ba pare boole woo dara ak wax boole ko yar ak teggin moo la may lii gis nga ñii toog ay nit teranga lañ Cheikh barki dama ko fekk Dubaay si ur bi mu romb ma maam ñu ma àndal mu xam la ma sëkk ak moom mu ne ma xaar ma yéeg si hôtel bi wàcc defanteeg man loo xam ne damaa sagu si nit ña ma àndalo kon yu baax yooyu bu la ko ni defalee doo ko fàtte moom mi kasaalika noonu yaa na yàlla guddal seen fan te yàlla yokk seen teranga waaw kay